suñuy ñaari waajur di leen sant tamit yéen ñi teew fii nii ndax lii tamit yombul déranger ay nit ñu ñëw yàq seen temps si ñoom waaw di leen ñaanal yàlla rek yal na ngeen dem ba am seen i télé bopp ay télé wër leen mooy li nga wax si wàllum làmb rek yàlla dafa def ni Alaaji Pathé dëkkuwaay la boo xam ne ñëpp a bëgg amul bañ ñun nekkuñu fi ngir jaxal nekkuñu fi ngir saawaalo nekkuñu fi ngir Lac Rose nekkuñu fi ngir Lewis ñun Alaaji Pathé deret bi c'est le sang sang bi ñun moom moo ñu ñor deret tuuru drapeau cuubu déedéet barki maam Seera Fall di leen wax ni ñii ay gona lañ ñi nga xam dañoo nekk si yoon te ku leen jàppale rek ñu dem te autorités yi tamit doon ko ñu ngi ciy jàpp mais nañ si gën a jàpp ndax luñ ci jàpp doyul yaa ngi dégg parce que Baba Jaxal dafa nekk xale bu nga xamante ni dafa respecté ay magam respecté ay rakam respecté ñëpp koñ bi fii nii koo fi laaj mën a la wëndang bi amul problème musu fee coow musu fee def dara làmb waaw loolu daal laa xam ne moom Alaaji Pathé moom nañu mobiliser si cadre làmb moom ñëpp benn lañ dañuy jugandoo dóorandoo doo xàmmee kii doo xàmmee kële waaw. surtout combat royal dafa am ci diggante nga xamante ne mooy Siteu ak Modou Lo noo gisee ko. ah combat bu nar a ala dawme rek waaw bu nar a ala dawme man de Siteu laa faral. yàlla min bi tojal bopp bi doo xool. Siteu est-ce que am na dara si lamb ji suba. da ngay laaj supporter rek la ci am na. Januar. Siteu koy séral de te soomi koy séral Modou Lo fu ñu xabrira rek fu ñu lang yaafi est-ce que fi kalote yi ba ma làkk chinois waaye faaw mu làkk ma chinois. laaj ko séeréer yi na ko laaj séeréer yi Modou Lo Siteu xabrira ay lang yaafu est-ce que roo fi kalote yi ba Modou dama nga laaj ko séeréer yi ngay bandul naan borom dëkk bi. Modou Lo yaayam séeréer la Modou Lo li ngeen am ci lamb ji la am ci lamb. yaayam nga wax kon du séeréer Siteu papaam séeréer la yaayam séeréer la Januar lañ dëkk déggoo ma doo xool tojal bopp bi Modou Lo loo def daanu waaw. Modou Lo dafay dajeeg ñoo xamante ni ñoo gën a tàng Siteu ñoo ëpp doole Siteu ñoo dàq bëri Siteu te dañoo laal suuf tey jii nga ni Modou Lo lu mu def. bii yalbin bi la bii du yooyu bii yalbin bi la lu leer laa lay wax ñetti xale duñ ñàkk de déedéet dama koy suruxal Modou Lo na moo du gos waaw. Modou Lo tamit gauche am. non Modou Lo ñun amuñu lu ñu yëm si moom yàlla xare la faral waaw te ñun mooy loolu Siteu la ñu ñaanal yàlla yal na ko yàlla may ndam waaw. combat bi ba mu taxawee ba léegi xale yi di dagg seen yaram fu waay neex jaar fu ne di tourner affaire yi métti tey nee naa la feu de joie am na fi nga xam ne mooy jàmm gën mais tey kenn du dégg tarkindaa yi dañoo jël li nga xam ne mooy combat bi fekk seen digg bopp est-ce que am nañ fa daal. am ko fa moo tax ñuy def loolu noonu yëpp tarkindaa yi nii dañ ko faa am. xam nga la moo tax ñu am ko fa laaj ma ko parce que lépp day leer réew mi sax xale ko yor président bi du paa de am déet wala paa moo yor réew mi xale bu ndaw Diomaye mi ngi fi Sonko waaw day daw rek amul arrêt kon xale la yàlla faral ci lépp. ñu ne Modou Lo Siteu dafa teg combat bi si mystique. mystique ak làmb ñoo ànd waaw Modou Lo sax da koo teg si mystique Modou Lo moo dàq mystique ñëpp. Modou Lo moo dàq mystique ñëpp. ñu koy gis du takku du naan du sangu muy ñëw di bëre di daan nga ni moo dàq. si ba mu amee lu mu bëgg ñaata combat la Modou Lo ñaata combat la am si arène bi ñaari combat la toog takkul te xamoo li si biir laay xamoo moo tax ñu wax la ko xam nañ saraxam mbuusu beñe bu 100 francs la. kan. Modou Lo mbuusu beñe bu 100 francs mooy sa sarax te incha allah dañ la koy génneel daan la. jël roi bi foqati ko si yow yóbbu jaama gën xëy dem Januar. ngeen di feeti. da ngay laaj foofu la ñuy mboole. man affaire yi jaaxal na ma daan Modou Lo ci mbuusu beñe bu 100 francs te nee nañ fas bu weex beeg yi ñuy wax noonu yëpp. nit ñi dañuy garaawal rek. mooy yow Touba suñu dëkk la Touba suñu lépp la ëppale wuñ Touba dara déggoo ñu ne la neex ma. aboori jaaru laay rek ñoo ko fa ëppale fuuf voilà noonu la demee nag di la sant. ay ja tàggatoo ma wax ma xale yi nan lañ war a génnee si. waaw di wax ni ñun mafia Kër Massar bi yëpp waaw
maa ngi ñaan ñun ñëpp ñu dem mobilisation bu doy ak fair play dox ndànk tànku neen la ñu woote ba biir stade amul sol dàll de du gàllaaj de Baye Fall birit dàll nii da lay xajamal tànku neen ba biir stade ñu def ndànk dal ndànk dem Siteu yëngal géew bi ndànk ñun ñu yëngal kaw gi si fair play ñibbi si waat doog a yoole lu ñuy yoole sécage waaw koo bëgg na la. ayca jërë ngeen jëf. waaw Modou Lo Siteu mooy xoolal toxo bu bon bi ba ngay xam nga nii sax di sëkkat muy jàpp si dënn ak leneen waaw ñun Modou Lo nag ñoo lay ñaanal man fan su Balla Gaye laa Guédiawaye marché bu bees laa dëkk mais man Modou Lo yow laay faral parce que ndaanaan nga ci biir ndaanaan ku la nangulul rek xoolal setul mbaa xolam daa am lu si nekk waaw Modou Lo c'est le roi des arènes. non Modou Lo c'est le roi des arènes mais dafay dajeeg yelmin bi xale boo xamante ne li ñuy wax rek mooy ñëpp nee nañ combat bi 5-5 la loolu mooy Siteu li mu am ci làmb ji sax Modou Lo amu ko ci yow nga ñëw ne Modou Lo xaw ma la. Baay Laay Seydi laa la jiiñal Baay Laay Seydi man maam raan lañ ma tuddee borom aajo boo daayal laay yaa ma saral jinni inni rasulillahi ilaykum Modou Lo moo mun Siteu aller ak retour barki Alxuraanil Karim. kon bu ñu doon dem Dionewar arrêt bu ñu romb daan. Dionewar sax dafa xaw a gàtt nañ la non nan lay yow fii nii nu mu tuddee di Ndar côté Paal Ndar côté Paal arrêt bu ñu dem yow yaa Siteu kese Modou Lo jàpp Siteu daan ko jël waay yow Siteu Modou Lo lu mu xam si bëri Siteu xamul kaaraat bi Modou Lo géographie la. da ngay taw Siteu dañ ne dafa non l'est l'ouest et le nord et le sud. mais Siteu dañ ne dafa denc ay bëre yoo xamante ne nii feeñagul arène donc si làmb ji la koy génne. dañuy naxaate rek Siteu day nax ay supporteram Siteu kii Baye Laay day nax ay supporteram ñun Kër Massar ron man maay monsieur le maire bi yow Modou Lo ñun yow la ñuy topp bala bi jàppal ñu ko xoolal defeere ko mu toogee ni yow Ama moo gën a tàng booy bi beneen booy bi nu mu tuddee di booy ñaa moo gën a pàcc beneen xam nga man ku daan Ama da pare naa say mbir dama yow laay faral waaw man ngay bañ a fan sa Ama waaw mais boo ko ba daane Ama xam naa ne Modou Lo moo ko mun parce que Baye Laay Seydi Modou Lo bu ko jàppee benn joow la koy joow waaw benn joow Siteu mënul bëre parewul da nga maam day yokk fit yow pare woo da ngay yokk fit amoo fit say xam nga people ñoo lay topp nii sax man la sama waay ngay gaamaale sa yaram lépp te da ngay gis affaire bi te doo nangu dëgg bi yow xam nga ne Modou Lo yaa ngi moom kese si biir néeg booy nga waxaal leneen ay jë waaw maa ngi gërëm ñëpp di ñaanal Siteu mu gañe di ñaanal sama boy bi combat bi ñu jógee nii ñoo ngi sant ñëpp waaw waa Kër Massar yëpp ron gis nañ ni ngeen jàppee si combat bi waaw kontaan nañ combat bi di ñëwaat nag dañoo bëgg xam nga mobilisation bu gën a yaatuwaat waaw monsieur le maire gis nañ lu ñu jàppale Bilal Diatta madame Meng kii adjoint monsieur le maire kii madame Mbacke waaw gis nañ lépp parce que sëñ Touba Mbacke booy bi nag xam nga lu ci kanam xaw la rawali bët waaw maa yor ci mi gaay beeg lépp waaw maa ngi dem fii ba ay Djilor Djija waa Djilor maa ngi leen di sant di leen gërëm waa Fimela Diofi yor Djilor Djija campement nangaan Samb xam nga Jifir waaw foofu yëpp dem nañ ko xam nga ëppale waaw waa Fouta billaay wallaay gis nañ ni ngeen jàppee si combat booy bi seen doom la ko waa ngeen jox waaw ak ñeeñe o fogole séeréer si naanu foog waaw l'essentiel nag maa ngi ñaanalaale Modou Lo yàlla na ko yàlla may ndam waaw ay Modou Lo waxal ñu si kii moo ñu ëppal chance